nan ko fekke te buñ ko fekkee yàlla nan ko taal kon nag koor gaa ngi jeex kon nag fukki fan yii fukki fan yi gëppante la jëkkante ci lépp lu baax kon nag nañ ci def na ci Sayyidina Muhammad daan def daana ci jóg guddi yee ay soxnaam ñuy naafila ci ginnaawam ñuy naafila bu bëccëgee daana yokk ay effort am ci lépp lu baax bu dee seeti ku feebar la bu dee jokku mbokk la bu dee dimbali koo tane la bu dee dem ci place ñuy jële yiw la moo xam xam-xam wala ñuy jële yiw seeti boroom xam-xam laaj ko ci sa wàllu diine yooyu yi baax yépp def ko ci bëccëg bi baax na def ko ci guddi gi baax na rawatina nag toog di tudd yàlla ak jàng alxuraanul karim Seydina Muhammad nee na fukki fan yi ci la ñuy rëbb laylatul xadari ci la ñu koy dàq ji tiire nag pour jam ko waaye nag na ngeen ko dàq ci fan yu tóol yi ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñeent fan yi ci tóol ci fukki fan yi da ngeen ko dàq foofa buñ ko fa dàqee da ngeen dajeeg moom yàlla nu yàlla dajaleeg moom te yàlla nangul ñu ko ndax laylatul xadari képp ko dajeeg moom fa tabaarakallaahu mën nañ ne sa affaire baax na ndax yàlla nee na yiw wa nam toll waxuma leen ko de waxuma leen ko laylatul xadri na mu toll jaamu ci yàlla na mu toll man waxuma ko ci sama waxuma ko ngeen di dégg dama leen a wax ne moo gën junniy weer juróom-ñett fukki at yu tegal ay weer nga ne mu ne laylatul xadri ko gën fuuf kon na mu toll ku ko xam yàlla rek ko xam la tuaddu wala tuxsa kenn du ko wàññi kenn mënu koo xam yàlla rek ko xam kon guddi googu nag tabarakallahu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu li ko yàlla tànnal ko aw xeet tànnal ko ay bëccëg tànnal ko ay guddi moo tax mu tànnal ko bëccëg bu foor waaye mu tànnal ko guddi gu foora foor damay laylatul xadri yi xeet yu jëkkee sëñ njaga yàlla mayoon na ñuy dund juróomi téeméeri at wala lu ko ëpp ñun sunu dund daanaka man nga ne àggul téeméer ndax dund gooy man dara moom daanaka boo rombee 70 jëm kaw la ngay mën a te lu néew lay doon te boo muy dundoo àgg téeméer waaye nag téewul day yàlla taxañal nañu ci fan yu gàtt yooyu yàlla taxañal nañu ci loo xam ne mooy gudd fa yow doo dund téeméeri at yàlla may la génn guddi goo xam ne moo gën juróom-ñetti fukki at kooku soo wooree ay at dajeeg moom tabarakallah da nga romb ko alika juróom-benn téeméeri at ak juróom-ñaar téeméeri at waaw dëgg loolu jagle la koo xam ne sayyiduna Muhammad wallaahi def nu xeet woo xam ne weneen xeet duutu ñëw suñ gannaaw jox nu téere boo xam ne boole na téere ya fi nekkoon yépp a ngi ci biir ak li des ba yowmal xiyam ba aljanna mi ngi ci biir muy alquranul karim mu wàccee ko ci xeet wi ñuy ngën ji xeet mu wàccee ko ci yonent bi muy ngën ji yonent mu wàccee ko ci weeru koor muy ngën ji weer mu wàccee ko ci guddi laylatul xadar muy ngën ji guddi yooyu yëpp yàlla yenkeewal ñu ko nag tabarakallahu wërsëgal ñu ay waaye li ci nekk ci aw yiw yàlla na yàlla wërsëgal ñu ko te ñu diisale ko suñu balance yiw kon sa njaga ñoo ngi ci góorgóorlu ñi ndogu yaag tabarakallahu tafsir baag conférence yaag seeti ki feebar jóg wut aw yiw lu diw yiw rek xayraat moo ne bi nga xam ne moom la ñuy dunde aljanna rek mooy xayraat aw yiw ci wax ci jëf tabarakallah ki woor yàlla da ko fonk ba ay nelawam sax jaamu yàlla la ak noppeem bañ a wax sàbbaal yàlla la ak ñaanam yàlla da koy nangu ay jëfam yàlla da koy ful fa tabarakal ki woor dara du pertement ci moom dara yi ko woor rek du pertement kon nag yàlla nu yàlla may ñu àggale te buñ àggale yàlla nangul ñu ko te yàlla mayaat ñu ñun kat ci ñaan rek lañ dëkk yàlla mayaat ñu fekkewaat yeneen at ci kanam kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ak di leen tatagal di leen baal xaq di leen baalu xaq di ñaan yàlla boole ñu jéggal nangu ñu suñuy jaamu yàlla assalaamu aleykum imaam Cheikh Lo Mbaye Ndiaye bu Mbajaar déglu nga imaam ñoo ngi ci fukki mujj yi Mbaye ñu ngi lay nuyu
jërëjëf Ndiaga ñu ngi leen nuyu di la siyaar baax di leen ndokkal di nuyu Boubacar di nuyu Lamine Mouhamadou Lamine Dia waaye itam di nuyu Oustaz Cheikh Lo ñu jëkk a ñëw ci yow sa kàddu mooy da nga wax ne xale maanaam li nga bëggoon wax ci diggante maanaam ujj ak moroomu ujjam wa xaa déglu xalam bi nga teg ci suuf déglu nga dégg nga li muy wax sunu maam Omar Foutiyu Taal radiyallahu anhu ginnaaw bi ñu ziyaare ci Ceerno Bachir bokk na ci may gi ko yàlla may doo tudd waajur te tudd waajuram wu jigéen te tuddoo wujjam kon de Adama Aysa dégg nga wax bokk na ci li ko yàlla may boo ko tuddee waajuram da ngay tudd tantaam lu ko waral juboo ak nekk benn mu nangu may yàlla nu ñëw ci li nga wax ni Oustaz Cheikh nu ñëw ci moom ci jeexat li nga xam ne mooy mujjelu weeru koor muy lu sama maam yi sant Gueye kontaan lool ci fan yu mujj yi dañ naan bu ñu wooree te duñu wooraat suba gis nga yàlla ba'da auzu billahi mina rajim bismillahi rahmaani rahim lu tax yàlla na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar ay boobu dañ koy jàng te duñ ko dégg yàlla ne julli day dox sa diggante def lu bon sëñ Lamine nit nga jullee ci jàkka ji génn ñu sàcc say daal ñu ne ko sàcc ñu ne Ablaay ana inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar nga génn ci mbedd mi gis kuy naan sàngara ñooy num tudd mu ne móodu lum doon dub jullit ana inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar nan nga koy dégge nga génn ci mbedd mi gis ponkal mu la mën a duma la agressé la donte kilifa yi lu ne ñi ngi koy def pour dimbali doomu aadama pour yàlla jàppale leen kon nan ngay dégg aay da ngay indi koor njëlbéen nga ba ci mujj Ndiaga aay ba pour nga dégg ko ak mujjil dem mooy yàlla dalaa woon ne la lépp loo xam ne mi ngi ñëw ca jeexital ja gis nga yàlla nga delluwaat ci alquran bi nga kàbbaree da nga ne iyyaka na'budu yow yàlla yow laay jaamu ñu jàng grammaire moo xam français la moo xam arabe la loolu aay bi bu ci yemoon rek doo dégg aay ba iyyaka na'budu lu koy mott wa iyyaka nasta'in jeexital ci yàlla bi ma la jaamoo yow yaa may dimbali ba lu bon li ma waroon a def ma bokk wa iyyaka nasta'in aay bi tey des na de ñu ne yàlla nu muy jeexe nga ne ko comme bi nga ma defalee loolu ba pare ihdina siratal mustaqim jiwale ma ci yoonu jib wi ba bu may woor ca xam naa ne lépp xéewal la yàlla dal iblis duma dal jaamu iblis mag ngi dañ wax ne fu mu julliwul boo fa tegee néeg mu lakk boo fa tegee sa tànk jaan mat la moo tax mu andi ghayril maghdubi alayhim ñu wuuteeg ña nga yebbi ña nga yàlla du mer daal ñi nga xam ne fa nga jaar tegu fi xayri maghdubi waaye nag comme man yàlla comme man doomu aadama yow yàlla yaa maalamul iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin kon danga may bokk bul ma boole ci wala daaliin bul ma boole ci ñi ngi jéppi bul ma boole ci ñi nga xam ne ñoom nga dëngi li lay xamal nag njeexitale am yàlla indi amin wala daaliin amin lu tax amin ji ñëw pour confirmer la ne la yàlla bi mu la bindee jox la koor gi boo demee ba ci njéggal ma lan mooy jéggal mooy yu bon yi ma la ko yëpp fexeel ba bu ci jaar mooy tax yàlla jéggal la waaye sàcc portable lu jàmbur romb portable Adama Diop sàcc ko pare ne yàlla ci njéggital gu mujj gi laa nekk dina ma jéggal yàlla du la jéggal yàlla du la ko jéggal mukk lu baax li nga def bi mu la yërmande teg la ci yoon fexeel ba bul def loo xam ne dafay wuute ak leneen moo tax kon ni ngay dégg ne jeexital bi dafay am solo comme nan la ñu yàlla di jéggal mooy laytul xadr mu indil nu ko ci fin bi laytul xadr
juróom-ñeent la maanaam xaraf yi juróom-ñeent la juróom-ñeent yéen ñi yéen jàng arab yéen jàngi tubaab yàlla ne inna anzalnaa fi laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri doonte di ko Oustaz Gaye doon waxee tey ku ne dégg na ko boo ko calculé day jox ñaar fukk ak juróom-ñaar mais day tox parce que buñ ko fixé woon ci benn dangay gis koo xam ne maas buuba sigéeg ñoom Senghar Ndaw dañ naan 27 ya tey ña ngay togg ceeb yeeg laax yi mën naa ko koj mais da ko bàyyi ci biir ba nga xam ko kon njaga li ngeen wax li Oustaz Cheikh wax loolu lañ ko ci doon dolli maa ngi jéggulu nag ndax ku sant loo man bëgguma ko gàggante ndax ñooy sama wasila alaaj sàmm ngu tee tax mais gis nga njaga mujteg bi dafa am solo lool yàlla na yàlla defal nu nag nu bokk ci ñu jéggal ñu waaye nag nan ko sàkku ñoo ngi ci jeex dem jéggal la rek lu neex def yàlla waxul ko jërëjëf tubarkalla sa benn mbokk ñu koy wax Gotlaay da lay déglu rek fu neel ba ne ma ngay witti rajo ba ci xara nag bu ma neewul wallaay Boubacar lii lépp rek mooy jàmm rek xam nga ñu bokk teen ñooy lax sooy gocc mbay ñu ngi lay gërëm bu baax lii dañuy dollente gën a ñaaxante rek ñu nekk fi di nam na bi su ko defee ndoonte fukk déglu na du ñàkk kenn ku ci jëriñu ak boroom xam-xam yi nga xam ne dana ñu di dugg ñuy jëriñoo seen xam-xam loolu rek mooy tax kilifa yi def yu mel nii ngir ñu bokk di jëriñante kon lii ñu ci sàkku lépp yal na yàlla defal ñu lu ko suñ jot Labine Mbaye ñu ngi lay gërëm. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam